na Suyuti meloon ci jamonoom ci bari ay taalif mu ñaanal sëñ bi nag yàlla yokk ko teraanga yokk ko mucc ak jàmm gën ko fi yàggal te nag gën a toroxal ab noonam gën a rusloo ka koy bañ ak añaane mu ñaan sax ku koy bañ ak añaane yàlla daldi koy rey rekk génne ko àdduna ihtimaamuhu lii mooy ak yittewoom ihtimaamuhu biqtinaa'il kutubi ci fàggu téere ya wa amma ihtimaamuhu ndaal yittewoom nga bil kutubi ca téere ya fa innahu naka moom kaana nekkoon na laa yaraa du gis kitaaban ab téere walaw takarrara ak doonte baamu na indahoo fa moom illa ishtaraaf ndare mu jënd ko bimaa ci la nga xam ne araada namm na ko rabbuhu boroomam wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari ajidu laay fekk fii kutubi yi ci ay téeréem maa loo xam ne yabulu ko dana jot hashra nusaxin fukki yax meni fukki koppi min kitaabin ci ab téere waahid mu di benn wa kasiran lu bare bari maa lu jéggi dayo ci bari yu aajiru lay fay ahlal xatti ñoom mbind alxasani muy aji rafet wa yuskinuhum te mu leen dëkkal xindahoo fa moom wa yu bajjiluhum te mu leen di màggal ne day tàmbalee wax nag ni sëñ bi fonki woon xeeti téere rek lépp luy xeetu téere mu tàmbalee ko ci wax ne téere bu masaa gis ñi di ko jaay rek lu ko koo koy jaayee mu daal di koy jënd du ci jëkk di waxaale mbaa dara doon ci sax téere ba amoon na ko ay yoon tutee rek mu daal di koy jënd mu ne lu bare bare ma gis ab téere boo xam ne sëñ bi dana ko am fukki yoon maanaam téere bi benn la waaye sëñ bi am na ca limu fukk mu ne lu bare bare ma gis mu fekk ko rafet mbind mu indi ko mu nekk ak moom mu di ko bindal mu di ko fay te da ngay gis mu fonk ko lool di ko màggal ndax na mën a bindee mbind mu rafet wal min ma bokk na ci la nga xam ne jamaxa dajale na min hu ci moom maa loo xam ne laa yarafu defal xam xadruhoo ak kemam almasaahifu xeeti kaamil yi indahoo nekkoon dafa moom maa loo xam ne yasiid dana ëpp yasiidu xalaa mi atay mushafin ci ñaari téeméeri kaamil kama sami'tu ni ma dégge kama sami'tu watara da nga gis xindahoo fa moom kasiiran lu bari minal kuttaa bi ci ay bindkat laa yastaxiyoon duñu soxlawoo duñu liggéeye illaa fi xattil masaahif ndara ci bind kaamil ya way jaxaluhaa te dana def kaamil ya fil awxiyati ca defukaay ya al xasanati aj rafet wa yu xattiruhaa te mu leen di gëttal wa yu xattiruhaa dafa leen lat ko lañ daal wala yastarihaa te du leen jënde illaa bi kasirin dara ci aji bari taasiman ngir màggal li kitaabillahi ñeel téereb yàlla ba taala muy nag li nga xam ne moom suñ bi da koo bëggoon bëgg koo xam ne yéeme na lool mooy lu xeetoog kaamil mu ne xeetu kaamil moom lam ca dajale woon mu ne su xam nu mu toll lim ci teg nag ne nee nañ la fa nekkoon ëpp na ñaari téeméeri kaamil yaakaar naa ne moom da koy ëpp lool ndax dëgg la sax léegi la kaamil gën a yomb ndax mooy li waaye booba it bindkat yi daa bari lool te it benn bis rek la sëñ mat laa mi xam ne jëm na ko ci ay kaamil dafa takku bu ne daanañ gis ñu bare bari ci taalibe yi ñoo xam ne dañuy mën a bind sëriñ bi féetale leen bind ay kaamil dong nga xam ne bind kaamil mooy seenug tarbiya te itam kaamil yooyu nga xam ne moom la sëñ bi am da leen di wutal ay defukaay yu rafet di ca sotti lat ko lañ kuy jaay sax kaamil mu daal di koy jënd te it
lu bare bari lay jëm di kamil ba ngir rek magal jëmi alquran ji japp ne alquran mom kenn mënu ko jënd lo ci joxe taxul nga joxe njëgam falamma shaaha ba siiwee xubbuhoo soppam nga lil kutubi ñel téere ya fi naasi ci biir nit ñi jalaboo ñoo dinañu ilahi jëm ci moom al kutuba téere ya min kulli naaxiyatin ci gépp wàll baidat nguy aju sori wa saarati mujj kul rajulun jëpp waay xattuhoo jëm mbindam xasan aj rafet la yatihi di ko dikkal wa yu ajiruhoo tem koy fay muy bind sami'tu dégg naa ni annahu naka moom sàkkana dëkkoon na maa xoo ànd ak moom shaabun waxambaane min bani daymaana bu bokk ci bani daymaan xasanul kat bi kuy aj rafet mbind xaaman jiru at fa axtaahu te mu jox ko alfa uqiyatin junni ogiya wa kasiran ak lu bari min tiyaabi ci ay yére al xasanati aj rafet al xasanati wa jamalayni ak yaari gëleem hatta ji tamaha ba dajé hindoho fa mom minal kutubi ci ay téré minal kutubi ma lo xamni la mira musif ko gis hinda ahadin fa kenn minal mutaqaddimin ci way jitu ña wa sarati mujj la tuhraqu defu lak la ho ñel ko nusratun ab yakh min kitabin ci ab téré illa baqiyat ndare bu déssé nusakhun ay yakh hadidatun yi di aji limu manam yu bari min hu ci téré bobé ne bi señ bi bëggee téere nii te nit ñi xam ko maanaam bi nit ñi xamee rek ni señ bëggee xeetu téere daa tax rek fenn fu ne ay nit bàyyi ko fa di ko andil ay téere barab yu sori ay nit di fa bàyyi ko di ko andil ay téere kum gis tam nga ñëw te rafet bind rek daal lay wax nga toog di ko bindal mu lay fay ci loolee ngay bind mu ne dégg naa ne am na waxambaane bu bokkoon ci banu daymaan di ko rafetoon bind sëñ bi téewoon na ko diiru at mu di ko bindal waaye jot na koo jox ci xaalis rek lu tolloog junni ogiya jox ko itam lu bare bari ci ay yére yu rafet te foor ak yaari gëlum boole ja loo tax nag mu mujj li mu amee ci ay téere bari waay boo xam ne mënees na ne mëseefuta gis ci ñu ko jiitu woon ku ci am ci ay téere lu na toll mujj na benn téere rek ni mu ko waxee woon mën na faa baree ab lim maanaam benn téere bi da koy am ay yoon yu bare bari nga xam ne bu amee ci lakk it yenn yi moom des fa walamma araada ba mu nammee ak jahaaba dem ila ardil bayadini jëm ci suufus ñu weex ña muy naari gànnaar ya istasharahu diisu na ko baadu ixwatihi lenn ci mbokkam ay yaxmiloo ñu yenu maaxu ànd ak moom chey an dara lal kutubi ci ay téere fa qaala mu wax lahoo ñel ko daxaa bàyyi leen fa inna manzilal kutubi naka karuk téere max yi ànd naag man fama makasa te saxut ashuran ay weer xunaalika foofee xatta ji tamaxa ba daje indahu fa moom minal kutubi ci ay téere maa loo xam ne laa yu arafu deful xam qadruhu ab kemam maanaam ab tolluwaayam falam yubbuxi te desalut kitaaban ab téere xinda ahli tilkal ardi fañum soosee suuf bayna shiraay diggante jënd wal hadiyati ak jox addiya wa araani wanoon na ma sax fii dalika zamani ci jooje jamono turatal muxtaar ibni buuna turat al muxtaar ibni buuna rahimahullah allati turra ba nga xamee ne jaalaha defoon na ko xala alfiyat ibni malikin bi xattin ci am mbind mu tawassitin mu ejj di ko doomu waqaalte mu wax lii ñeel ma haadihi lii hibatun ak may la min laa ko tukkee ci yàlla minallahi taala ishtaraytuha jënde naa ko bi samaani awaaqin ci juróom-ñetti ogiya
ma annaha ànd naka moom tubaax def na ko jaayee xunaalika foofee bi salaasin ci ñett aw arbaxin wala ñeent wa maxa takraariha ak ànd ak baamoom ga xindahoo fa moom waqillati ixtiyaajihi ak néewug aajowoom nga ilayha jëm ca moom mu ne bisim bi day bëgg a dem gànnaar ñenn ci bokk yi dañ ko ne genoo yenu yenn téere yi ànd yow ñëw baale ko mu ne jëru ko am naa kërug téere ba noppi maa ngi kërug téere waaye ne bi mu ñëwee gànnaar ay weer rekk la fa am la fa dayu ci ay téere foofee ca moom bari waaye boo xam ne mënees ta xam nu mu toll yenn téere yi da ko jënd yenn yi jox ko addiya man nga ne daal téere yëpp nañ ko yee mu jënd leen yee ñu jox ko addiya mu ne wonoon na ma sax ci jamono toratu boobu nga xam ne almuxtaar ibn buuna moo ko def te ñu ne ko al ihmiraar ñoo sëñ bi waral na ma ci benn sëñ bi ne ma lii day muy téere bii day may la guma yàlla may rek ndax maa ngi ko jënde juróom-ñetti oggiya te mu ne kat ñu ngi ko daan jaay rek ñetti oggiya mbaa ñeent mu ne nag bi sëñ bi ne ak may la guma yàlla may ndax maa ngi ko jënd juróom-ñetti oggiya jàppee ko may fekk na kat téere boobee du fa benn am na ko ay yoon ba noppi itam boo ko dee seet daanaka amu ci jenn yitte ju toll ne di ko war a jënde ñaar cap lañ daa jënde téere boobu iqtinaahu ak fàggoom li kutubil mazahibi ñeel téere ngir ya al arbaxati ya di yent day bëgg a wax nag ni sëñ bi amee woon yitte ci dajale mboolem téere yi yent ngir yëpp ak nam ca taxawe wa min xuluwi himmatihi bokk na ci kawe yitteem ja wa futuwatihi akuk njàmbaareem ak cawarteem annahu naka moom jamaha dajale na kutubal a'immati téere yi jiit ya al arbaxati ña di ñeent al arbaxati alayhim ridwanullah indahu fa moom wa haadihi te lii maa faalaha defu ko ahadun kenn qablahu ci ak jëkkam min ulama il maghribi ci borom xam-xami maghrib wala min mulukihi du caagéenu ci ay buuram wa man tabaxa te yewuutoon waahidun kenn minhum ci ñoom li haadihi al qaslati ñeel ci la jikko alxamidat ya di ñu sant fa kaanat te nekk loxoo di ko ñeel bihaa ci moom masiyatun ngëneel xalaa kulli man ci képp koo xam ne yaddaa yi dana woote alfadla ngëneel waxul wal himmati ak kaw yitte wala yabluxu te du jot ahadun kenn minal xasadi ci kañaan wal inkaari aku bëgg a weddi ay yaddaa ya muy woote ijtimaaha dajëg téere yooyu inda ahadin fa kenn qablahu ci ak jëkkam bil maghrib ci maghrib mu ne bokk na ci yitte ju réy ju yàlla defal sëriñ bi ak njàmbaaram ak cawarteem ak bëggam lu baax mooy fexe woon na ba dajale mboolem téere yi yéenti ngir yi nga xam ñoo gën a siiw ci lislaam te nga xam ne mbirum Maalik men la ci mu ne amul kenn ci boroom xam-xam yi nekk fii ci maghrib ci sowu bi amul ba tey kenn ci buuri sowu bi amul ci kenn koo xam ne mas naa dajale téere yooyu yëpp amul ci sax ku amoon yeewu teg taxaw ci jooju yitte mooy dajale téere yooyu kon nag loolu lu ko yàlla may la mu gënee ko féetee ko kaw
mboolem ñi nga xam ne ñooy wax ni bëgg nañ lu baax te lu baax jaral na leen lu ne loolu nag defe naa ne lu waay mën a weddi ak lu waay añaan doo jekki mukk di wax naa suñ bi kat loolu njëkkiwu ko loolu daal ñoo defe naa lu waay ñeme yàlla ak lu añaan ak lu bëgg a weddi du jekki mukk di wax lu mel noonu wala mastashrafat ba nga xamee ne yoqamtiku na himmatuhu yitteem ilayha jëm ci téere yooyu wa dalika te loolee mooy annahu naka moom raa gisoon na fil manaami ci nelaw ànnal ay mata naka ilimaan yooyee alayhim ridwanullah atawhu dikkal nañ ko wa sallamoo te ñu nuyu alayhi ci moom war aate mu gis fii aw jihim ci seeni kanam annahum naka ñoom yuhibbuuna danañu sopp yuhibbuuna ijtimaaha kutubi madahibihim dajeg téere seeni ngir indahu fa moom wa qaal te mu wax abiyaatun ay bayit fii dalika ci loolee fii dalika lam takku yooyu nekkatuñu maxee di ànd ak man al aana léegi falam maakaana ba mu nekkee fil xadi ci ëllëg sa daxaa woona axaahu mbokkam ma ibrahim wa xalifatahu tey wuutaatam wa mutawalliya xallihi te aji féetewoo ak fecceem wa xaqdihi akuk fasam wa qassate mu nettali xallihi ci moom ak qissate qissa ba fa xaalte mu wax la hoo ñeel ko ma ra'yu ana luy xalaat ba fii haza ci lii xaala mu wax la hoo ñeel ko laa budda mënta ñàkk mini jitimaahi haadihil kutubi ci dajeg yi lay téere indanaa fi nun wa kaana nekkoon na axoohu mbokkam ma ibrahim haza mi xalili di sama xarit laa yajhadu du làq ani walis ma shay'an dara min umurihi ci ay mbiram fa daxaa nii te mu wooma wa xaraj naa te nu génn ilal xalaay ba ca àll ba wa xaal te mu wax lii ñeel ma a cheikhu sëriñ bi arsala yónnee na illee jëm ci man fa lamma ataytuhu bu ma ko dikkalee xaala wax ni lii ñeel ma kaza nangam wa kasa ak nangam wa asharati mu junj illee jëm ci man bi ànd ko ci naka yow ante yow woo moom allësi mooy ka nga xam ne taxmil da nga yenu liwaa haadihi masalati raayaw bile masala maanaam raayaw bile mbir waxultu ma wax la foo ñeel ko am ko sug naa sax saaxatan wenn waxtu ujibu ko te ma lay tontu fastaxartu dama listixaar allah yàlla wa saaxatuhu te ma nangu koo dimbale xalaa daalika ci loolee wa tayaqantu ma wóolu ne ani naka man laa ulaaqi duma taseeg illaa ma ndare la nga xam ne uxibu danaa ko sopp bi barakati xadami muxaalafati cheikh yi ci barkeb ñàkk jiyoog sëriñ bi wa kaana nekkoon na nag daalika loolee huwa moom zamana taalluq yi di jamono yi sama jàppandu sama jébbalu bi ci sëriñ bi mu ne nag bisiñ bi amee yitte juutal noonu te mooy dajale mboolem téere yi waroom yenti ngir yi dafa taxaw temm ci sottal yitte jooju te fekk ne mbir maa ngi tàmbalee ci sëñ bi gént ci ay nelaw mbaa bu gis bu wér ci ak guddi yenti kilifa yi ñu ñëw nuyu ko moom sëriñ bi mu gis seeni kanam te nañ koy xoole ak nam gis seeni kanam mu jàpp ni ñoom ñi dañoo bëgg kenn ku ci nekk mboolem say téere yi aju sam ngir yépp nekk fii fi sëriñ bi ku nekk ñoom daal bu sëñ bi xoole kanamam lam cay gis mooy moom mi bëgg na téere yi ngiram mépp nekk fi sëriñ bii dama sax ba sëñ bi gisee loolu ci guddi ga wax na ci ay bayit yoo xam ne fii mu nekk daa ko mokkalu tut téerewu ma ko waaye am na bayit yu waxoon di ca leeral ni mu gisee yenti kilifa yooyu ca guddi googee ca ëllëg sa nag mu daal di woo mbokkam mi nga xam ne ab taalibe ma di wuutaatam yoreel ko ay mbiram ci fas ak fecci lépp moom la ko féetale muy Cerno Birahim ne moom la sëñ bi woo
dal koy nettali loolu mu gis ci guddi gi ne ko nag loo ci xam faawu day ñu fexe ba téere yooyu daje fi yépp am fi moom mi taalif mu ne daa fekk nag maam Ceerno doon sama xarit duma faral di làq dara daanaka ci ay mbiram maam Ceerno woo ma nag ba nu wéet mu ne ma sëñ bi day taa yónnee woon ci man baa ñëwee mu ne ma nangam ak nangam mooy nett li ko daal lam gis ci guddi ga yent kilifa yooyu kilifa ngir yi ñëw ci moom ak lañ bëgg ci kenn ku ne ay téeréem nekk fi sëriñ bi léegi bi ma maam Ceerno waxee loolu ne ma loolu la ma sëñ bi wax da caa teg na ma yow mi nag lu mel noonu yow laa defe ne yaa ko mën a toppatoo ma ne ko may ma ab diir ma ñëw tontu la fekk booba ne damaa bëgg a def listixaar ba xam danaa ci mën a jubloom déet naka ma listixaar yàlla nag daal di xam ne rek ndegam moom yittey sëriñ bee jàmm rek ci jëkk jàmm ci mujj wóor na ma ne moom ñàkk a juyoog li sëñ bi bëgg rek lu baax rek laa cay am fekk booba it laay door a jébbul sëriñ bi bokk ci ay taalibeem xala añi ànd naka man maa rakibtu mësuma war baxaran géej qabla dalika ci njëkk loolee wala asmahu te dégguma kalimatan ab baat min kalaamin nasara ci waxi nasraan yi wa haadihi kutub yi lay téere laa tajtamihu du daje fii madinatin ci ab dëkk min madail islaami ci dëkki lislaam yi gayra misra ndare misra mbaa gayri misra maxa boodi masafatiha ànd ak sori ab diiram waxadamit tawassuli ak ñàkk jot li ko ga ilayha jëm ci moom illaa fil baxri ndare ci géej gi illaa fil baxri wala yadhab te demut max yi ànd ak man ahadun kenn aarif ku dinaa xam kalaamahu waxam fa tawakkaltu ba wakkillu xalallah ci yàlla wa dahabtu te ma dem wax ji man rek wa ataytu te ma dikkee bihaa ci mboolem téere jamihan mboole seen fi asra yi muddatin ci gën jaa gaawi ab diir mu ne bi ma naa maam Ceerno kon day danaa ci jéem a taxaw booba kat nee na musuma aw ci am ndox musuma dugg daal gaal te it xawma dara ci waxi tubaab te xam naa ne bu duggee fii gaal taw rek xamoon dara ci lami nasaraan yi dana ca baax waaye fekkul ma xam dara benn baat ci waxi nasaraan yi te mu ne it fekk booba téere yooyu kat benn dëkk dong laa defe ne moom ku fa dem man faa am yëpp te mooy misra te misra gis nga ni mu soree ku fa bëgg a dem ci yooyu jamono faaw rek nga aw ci géej gi gaal rek ngay jaare mu ne it boobu kat ànduma kenn koo xam ne noo bokk làmmiñ wu ñuy wax waaye téewul rek ma wakkirlu ci yàlla dem man dong waaye yàlla baaxe ma diir bu gàtt rek ma daal di indi mboolem téere yépp wa fi tarixi ci yoon war surixa sàccee foon na baadu fiddati lenn ci sama xaalis washtaraytu ma jënd washtaraytu alkutuba téere ya bi baqiyatiha jala ca des fa ataani te jox ma allahu yàlla bi barakat cheikh yi ci barkeb sëriñ bi mufti misra ki nekkoon mufti misra maanaam kadaa ubbee ca misra madaxtuhoo tagg naa ko bi xasidatin ci xasida bi xasidatin fa ajabathu te mu yéemuloo ko ijaaban ak yéemuloo wa ajaabani te mu tontu ma lamma rajawtu ba ma yaakaaree minhu ci moom ijaaban ak saxal fa axtaani mu jox ma min dahabi ci wurus maa loo xam ne tazawattu yóbbuloon naa minhu ci moom washtaraytu ma jënd washtaraytu
maa la nga xam ne uhibbu danaa ko sopp minal kutubi ci ay téere nafsi ñeel sama bopp mu ne yàlla damaa nattoo ci yoon wi ñu sàcc leen ci xaalis mu yoroon maanaam leen ci xaalis mu yoroon ñu sàcc ko mu xam nag la ca des jënd ci téere yi sëñ bi waxoon yàlla baaxe ma itam tañ ne moo nekkoon mufti misra dama koo tagg rek xasida goo xam ne daal neex na ko lool mu daal di may jox loo xam ne doon sëkk ak yóbbal muy lu bokk ci xeet wurus nga xam la ma jox jëndal naa ci sama bopp ay téere yoo xam ne bokk te yi ma sëriñ bi jënduloo wala ma ataytu ba ma dikkee an chattu saddal naa a cheikha sëriñ bi xafidahu yàlla na ko doole wat allahu yàlla xasidati sama xasida ga al muhaddadata gadiguñ sellal ar raiqatal alfaadi kay aji yéemuloo ay baat al mustahdabata gadiguñ neexlu min ha bokk na ca nag xudha jàpp leen dafaatira ñu ay kàggu laa yaxaafu yu du ragal jalisuha aju toogaaleen ñoom xata al lisaani juumuk làmmiñ wa zallatal murtaabi ak tarxiisuk aji jiixi jaaxa nee bi ma ñëwee nag am na xasida gu ma wax muy xasida gu rafet gu neex a dégg neex a jàng mu waxante ko sëriñ bi di ko xamal ne ko li ma yónni woon lépp sotti na ma tàmbalee ko ci téere yaa ngi nii di ay kàddu yoo xam ne ku bëgg koo toogaaleel koo xam ne doo dégg ci moom dara ci njuumte mbaa luy nuru jeexi jaaxa say boo def leen ñoom téere yi ñuy ay xarit yooyu bokkal di toog saa yu ne te wane ne téere yi ñu wétli ko ci wet gu ne rek mi ngi nii fashrab naanal xani an mbir mu ngay aji bét kulla safwin jëpp aji sell baari ngir aji sedd yash fii te dana saafara asada xundooñ min baxri kulli kitaabin ci géeju bépp téere mu ne sëñ bi bépp téere boo xam ne bu ñu yittewoo la ci li nga ma yónni woon mi ngi nii téere boo ci jàpp rek sa aajo ca taxoon nga di ko yittewoo daldi faju mel ne ku bëgg naan daldi am ndox mu sell mu neex a neex mu sedd guy mu mën a dàq aw mar unzur xoolal tasaanifa sharifi taalifi sharif ba al murtada ka di kuñ gërëm ashafii te mooy ashafii xulaa satil aqtaabi may tànneefu xutbu ya wal xambaliya ko jug xanbalka bi ahmadu ibnu xambal axat tuqaa kay boroom ragal yàlla ga xul jàppal kut baxoo ay téeréem wa aba xanifata ak aba xanifa sayidal xuttaabi may sangub way xutba ya laa silta yàlla boo dañ takshifu di wuññi an kawaaxibiha walis seen way yëkkati ko ay ween lanaa ñeelnu in taxtajib ndem daa yiiru adyaalu kulli kiaabin mbicci mboolem way yëkkati ko ñu ay ween mu ne sëriñ bi xoolal lii day mooy taalif yi aju ci ngirum ak imaamu Shaafi yu mu baax moomee nga xam ne moo doon kilifa xott bu ya ne ko lii it mooy téere Ahmadu ibnu Hanbal lii itam mooy téere Abu Hanifa te ko wan ne ko téere yi aju ci ngirum al imaamu Shaafi yi ñu ngi nii téere yi aju ci ngirum Ahmadu ibnu Hanbal mi ngi nii téere yi aju ci ngirum Abu Hanifa mi ngi nii mu ne ko nag yow mi yàlla may nga xam lépp ndax yàlla la ko xamal yàlla boo dañ rek dinu teete lu ci làqu woon ci xeeti xam-xam
nga won nu ko mel na rek xam-xam yu rafet rafet mel ne ay njegemaar yu ñu muuroon nga muril nu seeni musóor nu daldi gis seen kanam yu leer ya boo ko seetloo nag tuddut al imam Malik manam qasida gi am lu ci dagg loo xam ne bu ñëwoon nga gis ca turu Malik manam itam sëñ bi fekk mu am téere aju ci yoonu Malik ba nga xamee ne ba muy jënd itam jërlu mu leen di jëndaale nga xam ne kon jëndaale wu leen haza ki muridu ko mooy sab taalibe xad ataaka dikkal na la bi kullimaa ci lépp loo xam ne yajuloo dana wuññ dana muri sadal azhaani xomaagu xel ya wal albaabi ak xel ya ba tey naazala dañu toon yafri di dog kulla baxrin gépp géej taamuhoo goo xam ne cafkaam taamu saabi mooy cafkal xetar baa nga ne mooy cafkal saab rek bil xalqi ci baat wal lahawaati ak ay boli mu ne ko man maay sitaalu bi nga xam ne man nga yónni woon ma andil la téere yi andi naa leen nag lu waay bëgg xam rek bi ngi ci biir téere yi damay dem nag ci géej gi laa awoon mën naa ne lu naqari lu ne mos naa ko lu metti lu ne dal na ma xatan sanaa ba mu dellu si min ardi misrin bàyyi koy suufus misra lam yadda bàyyiwut fiiha ca moom kitaaban benn téere ba'da tooli tilaabin ci gannaaw yàggub sàkku ga fa ateetu dikke naa min ha tukkee ca misra bil lubaabi ca tànneef wa ilayku moo jëm ci yéen wataraktu ma bàyyi maa lépp loo xam ne xat kaanu nekk na xayra lubaabin du lu ñu tànn du aw tànneef faf tax yàlla na nga ubbi la wëññal ko baabal futooxi buntu ubbi ya fa innahu naka moom qad raabahu sikkloo na ko irtitaajul baabi tëjub buntu ba an walis ko ne ko man sa taalibe bi maa ngi nii bàyyi koo misra mboolum téere yi nga soxla woo andi naa ko li ma fa bàyyi rek dama jàpp ne du sa yitte amalu la njariñ waaye téere bu fa amoon solo rek ci li nga yittewoo andi naa ko maa ngi ñaan nag nga dolli ma ubbil buntub pajub aajo buntub may yàlla buntub yépp yiw ndax man kat daa mel ne sama buntub yiw dafa tëju kon nag ubbil ma bunt bi wa fi dalika safari ci boobu tukki al mubaaraki ba di buñ barkeel an shi'atul laa sose ar rihlata xisab tukki ba al faa'iqata bay aji kawe daatal maani bay borom maanaaya ar raa'iqati aji yéemaloo allati rihla ba nga xam ne xultu wax naa fiihaa ci ñoom ne lamma taxarraka ba yëngutoo albaxru géej ga waa sirtu te mu mujj waa sirtu te an yi daanaka man fii xëydin maa ngi nekk ci jéng min shiddatil fasax ngir taruk tiit waa kasratil mayit ak barit miir muhasiyan mbir mooy aji defal li nafsi ñeel saa bopp lamma tayaqantu ba mu wóoloo alxaraqa lab ga wa atarat xaa te gaar ko ihwaalul fasañ tiit wala wayra yi tiit wal faraxi ak tiit ba tey alfaraq bi fatxiraay mooy alxawfu muy ragal walam asal dañu ma woon aqul di wax li nafsi ñeel bakkan bi idaama laqiyat ndeem tase naag duran lor aw adan wala lor ba tey fil baxari ci yëg ga fil baxari ne ko sabiran muñal ak muñ fama àllam ma weccut yow man benn bis min xarajin benn xat-xat illaa ata ndare bu dikkee alfaraju wuñu ko
njàqare la min rabbina tukki ci sunu borom alxaali bi aji kawe mu ne tukki boobu ma sëñ bi yónni woon ma dem di wuti téere yooyu bind naa ca ab téere di ca wax jaar-jaar yi tukki bi wax naa ca ne ba géej gi bajee yëngutu méttee métti ba mel ne ku ñu yeew jéng dama defal sama bopp mooy dama muñloo saa bopp dalal saam xel daal ne yor sama bakkan bi ak loo man di gis ci xeet lor muñal rek te rafet njort ndax loo séen rek yàlla mu baax ni ak barkib sëriñ bi dana ko teggi mu daldi dañ insha allah ma anti déet yow illaa isboon dara ngay ab baaraam dami ci bopp nàcc nga wa fi sabilillah ci nekk na ci yoonu yàlla maa lépp li nga xam ne laqiiti tase nga ak moom hal anti illaa usboon wala isboon damiiti wa fi sabilillahi ma laqiiti yonante bi moo ko waxoon fekk booba daa nekkoon ci yenn ci jàmmaarloog noonu ba baaraamam nàcc mu ne nag ah baaraam bi yow day santal ndax li nga def bay nàcc ci yoonu yàlla rek la la dale ne ma itam nag may wax saa bakkan loolu naa ko sama bakkan bi muñal rek te xam ne li nga nekk jihaad la ci yoonu yàlla ndax li ngay def muy dem ci yitte sëriñ bi ndax aajoom faju lépp rek ci yoonu yàlla la jàppe ko jihaad fa dakiri fàttalikul qawla allazi waxi ka nga xam ne xaala waxoon na ne assura rañaan ma yaxmaduhu dana ko sant assaari aji rañaan ja al mu jiddu ji aji farlu insara ndéem rañaan na ma ne saa bakkan del fàttaliku léegi daa wax naa nit dafa war a góorgóorlu sonn te séentu ak nooflaay ci gannaaw coono boobee lii bu weesoon nga ko ci gannaaw inda sabaahi yaxmadul qawmu sura rëbbutu fàddu naa anil jiiraani bàyyi ko ci dëkkandooye wal awtaani ak daliya fii taaxati rahmaani ci topp aj yërëme ji la seytaan du jaageenu seytaane wa taaxati cheikhi ak topp sëriñ ba almurabbil jaahili may aji yar aji réer wal musdilil fawzi te aji delloo ajoo ja xol al xaliisi kay aji tal kay aji jàgg an naahili kay aji mar muddarihil jóodi kay aji mbubboo ak tab it jiraaxal burdi kem nit ñi mbubboo mbubbu wal qaa'imil layl te aji taxaw ji guddi mooy julli guddi rek ashadidil bardi guddi kay aji tar ab sedd wa saa'imil yawmi te aji woor bis ba al kathiril xar ba aji bari ak tàngaay te aji bari tàngaay li taaxatillahi ngir topp yàlla bi fi al birri ànd ak def njekk abul mahamidi wax na ci gannaaw ne la sëñ bi abul mahamidi mooy dàkkintalam asharifil mahtidi ma aji tedd cosaan muuli roxaayi bi kay aji jox xemim téefiya alxidaami ya di way rëy al mujtadiya aji tablu ja mooy kay yalwaanaka sàkku ndimbal nujxir raja kay pajug yaakaar waxaayatil amali tey yamukaayu mébét ya muhyil huda ka aji dekkal njub mu niiti jamhil maali mi aji rey dajale alal xaami sharihati mi aji aar shariha bi darsil xilmi ci jàng xam-xam waxaa isi sabqi te aji làq raw ga bi faratil xilmi ànd ak ëppug lewet ga
rëbbutu fàddu naa boo ko defee nag rëbbuti fàddu nga mu dellu ci bakkanam bi muy wàqanteel ne sama bakkan bu ma saa tiit dama koy defal naa ko dëgg la bàyyi ko naa ci samay dëkkandoo dugg ci aw yoon ak nit ñoo xam ne xawma ci kenn xawma ci waaye nag lépp moom ci topp yàlla dong la lépp liggéeyal yàlla dong la ndax sëñ bi laay liggéeyal te sëñ bi moom léppam yàlla la daray seytaan nekkul ci sama yoon wi xanaa kay topp ndigal sëriñ bii nga xam ne ñu xamul dara moo leen di tarbiya ba ñu defaru lu waay jàgg-jàgg lu waay bon bon xol lu waay mar-mar yàlla boo dikkee fi moom mu defar la ba nga defaru maneeg sa boroom mu ku yàlla def muy ku tabe ci léppam te yàlla tax muy saxoo julli guddi ak woor bëccëg lu guddi ga yàgg-yàgg lu mu sedd ak lu bëccëg ba yàgg-yàgg ak lu mu tàng-tàng boole cee def lépp lu baax te yàlla tax muy sharif ci saahir ak ci baatin lu waay ñàkk ba dikk fi moom sooy boo dogo ne am nga ko ba noppi moo dekkal njub gannaaw ba njub melee ne lu dee ku amut alal moo la koy jox ndax moom dajale alal du yitteem jëm ci yàlla ak jëmale ci mooy yitteem moo xaar shariha ak xaqiiqa ci jàng ak jàngale ak yitte ju kawe joo xam ne muy jëmalin ci boroomam moo raw ñëpp te gën a lewet ñëpp man mooy ka nga xam ne tallaqa fase na adduna li wa ci laa ngir jëm yàlla wa aljamate mu laab annaf sa bakkan ba xandil malaahi walis xeeti toya madad duna diirub adduna mustaxilan mbir mi aju soxlawoo bi shukri ci gërëm lillaahi ñeel yàlla walhamdu ak sant la xoo ñeel ko wa dikri ak tudd yàlla aw bi madihi xaadimi rusuli wala ci tagg aji mottali yonante ye alkiraami ña dewee tedd fa maa la xoo di ko ñeel min maraamin benn càkkuteef fii xëy di day ni ci lu dul yile yaar yaa ngi bu dana sikkal ahlul kufri ñoom weddi yàlla ku la waqatin ci yépp waxtu mu sarriha mbir mi aji wéral aji xëppati bil maqati ci sànje ga li diinihim ñeel seen diine mu ne sëñ bi dafa fase àdduna dëgmal yàlla faw téye bakkanam du jege mukk lu dul lay tax yàlla gërëm ko rekk ci lay jëm waaye lu bokk te loola sori na ko léppam sori ko fu mu toll mi ngi ci tudd yàlla di ko sant di ko gërëm ak a tagg yonante bi waaye lu bokk te loolu yoonam nekku ca jotiwut ak moom dara fu mu toll mi ngi wax ñi weddi yàlla nañu bone ci biir ak biti ak diine jañ nekk rawante ne diine def yàlla ñett fu mu toll mi ngi wax diine jiñ jàpp ni mooy diine te dara du ca dëgg ak ñoom seen bopp nañu ñàkk solo te nuru ñu am solo kafaaf yàlla na ko dollee fegal xaaliqul wara aji bind mbindeef yi ashuróora xeeti ay ya wa daamate yàlla na sax masruuran mbir mi ku ñu bégal fi xayaati yi ci dundam ga wa baqiyate mu des bes jihaar ndi boromuk siiw al ayaama ci diirub fan ya maa kuwira di feeg wëndeeleef na allay lu guddi xala naxaari ci bëccëg
mu ne maa ngi ñaan yàlla mu dolli sëriñ bi mucc dolli ko fegal lépp luy xeetu ay gën ko fi yàggal te yàgg gi lépp di mbégte nim ko siiwali ci kaw suuf ñépp xam dara yaam yal na ko fi bàyyi faaw loolay dolliku li fekk nga xam ne guddeeg bëccëg ñi ngi awante ci coobare yàlla bu kee ñëwee ba jeexal ka ca des ñëw ba jeexal kaneen ñëwaat foofu la alfaslu alxaamisiyam mu tàmbalee nag ci alfaslu li mooy dog bi assaadisu bi ak juróom-benneel faslun fi dikri zuhdihi ci tudd daddoom ga wa saxaa yi ak tabeem ga day wax ci dog bi moom sëñ bi ni mu wane woon gannaaw lépp lu bokkut ak yàlla ak ni mu tabee woon ci léppam te yàlla tax bu jëkkee zuhduhu lii mooy daddoom ga i'lam xamal ne ann haada cheikha naka bi ne sëriñ xafidahu yàlla na ko dollee wattu allahu yàlla xaddu sadd dëdduna ani dunia walis àdduna bi wacc yi ci kanamam wala ci léppam muy jëmmam wamaal te mu jàng itam bi wacc yi ani dunia fa ma baata mustafanaan fiiha ci àdduna wala walla te mësta yendu indahu fa moom maalun jenn alal fakka annahu daanaka moom taxawada baaxoona xadama raxabati ñàkk xemim fiiha ci àdduna wa zuhda ak dëdduga min zamanihi tàmbalee ci jamonoom fil mahdi ca laltaay